international Média TV tey nag ñu ngi fi Kër Massar ci benn écurie boo xam ne ñu ngi koy wooye ànd nan la jëf soog a nekk waaw jëf soog a nekk ñu fekk fii benn mbër boo xamante ne mu ngi wuyoo ci turu Modou Boy surnommé Rock Mbalax ñu fas yéene tënk ak moom ay waxtaan ndax dafa am combat le 25 fas yéene jàmmarlu ak adversaire am boobu donc balaa boobu dañuy lal ak moom ay kàddu tënk ak moom ci ay waxtaan Modou Boy ñu ngi lay nuyu. maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziare di leen dalal fi nga xamante ne nii moom mooy sama makkaan parce que fii moom mooy daara ji ku may seet rek boo ñëwee fii maanaam li nga ñëwee sama place sax ñëw fi moo gën a wóor fii moom boo fi ñëwee dinañ la fan laa nekk di leen dalal di nuyu Baba Seck suñu grand suñu coach di ko nuyu bu baax a baax di nuyu sama waa école de lutte jëf soog a nekk di ko tàmbalee ci kaw ba ci suuf bàyyi ma mbër yi surtout mbër yi di nuyu ñëpp di nuyu sama soxna di nuyu sama yaay di nuyu samay xarit samay am di jàmm sama patron Youssou Seck di nuyu promoteur bi Bamba Faye di nuyu sama manager Matar Ndiaye di nuyu sama xarit yi toog fii ñëpp quoi vraiment. Rock Mbalax ngay wuyoo ci turu Rock Mbalax ñu toog plus de 10 ans bëreewoo nga toog ba tey nga fas yéene dugg arène takk ngemb lu waral lool. ëpp na 10 ans parce que 17 ans wala 18 ans mooy ci arène bi ñu bëri gis ñu sama combat arène dama teel a bëri nag bëri naa 5 combats 6 combats am si benn défaite Tidiane Faye rek moom daan 5 yëpp ay victoire la mbabat yi fu ne bëri naa ci àll bi fu nekk ku ma xam teel a siiw bu ma teel a siiw sax xëy na loolu moo tax bëri rek laa bëgg moom rek laay def ndax nee naa la bi may créé sama école de lutte c'est en 2006 te boobu damaa bëri ba pare def ko kon 2006 léegi bëriwuma kon yàgg na. donc lan moo waral takk ngemb li nga nekk président écurie yor écurie jox soog a nekk nga yor ay xale da nga amul confiance ci ñoom wala li ngay seet ci xale yi nga gisul ba tax na yow nga fas yéene jóg takk sa ngemb. non loolu dindi complexe la maanaam dindi complexe parce que su ma nee dindi complexe la su ma toogee parce que yor ay mbër ñuy bëri di daan macha allah jël 2e 3 fois nekk écrit boo xam ne minimum chaque combat chaque saison ne am 10 combats minimum yor ay champion yi ñëpp xam ma jékki-jékki sentir na maa ngi bàyyi làmb quoi gu làmb mi ngi muy dindee ko ci man maa ngi topp toujours utam dërëm bi maa ngi concentré wu maa ngi commencé fay sama bopp ci làmb te làmb dem ci marque lu bëri ndax ci làmb ji man rek maa fi xale bu am écrit. ma ñëw ba tey noo teg micro bi ma ñëw ba tey nga toog 10 ans takkoo ngeen plus de 10 ans takkoo ngeen bëreewoo nga jox keneen te nga yor ay xale yi nga xamante ne waroon nañu bëreewoo nga takk ngeen continué ci loolu ba tey dama ñëw est-ce que xam nga tamit combat boobu lan moo la ci nar a fekk combat bi nga jël nii tey risque la lépp a ngi ci biir lan moo la ci nar a fekk. waaw mais xam nga làmb moom du fo moo xamante ne nii kenn du koy fooye maa ngi def tapet du fooye làmb ragal képp kuy am looy ragal sa bopp doo fooye làmb quoi nañu wante dëgg man li ma fay sa làmb ji mën naa ko liggéey ci benn fan mais pour wan la ne la bëgg-bëgg la ñuy bëree ñun ak sentiment làmb ji man maa ko utal sama bopp maa ko taxawal sama bopp. mais est-ce que tamit ma ñëw tuuti est-ce que tamit keroog bu boobaa ñi ngi xaar ci yow loo xamante ne est-ce que doo dem ba ci biir géej ba tamit perte repère. non mun ma perte repère parce que nee naa la si 18 ans yëpp chaque dimanche maa ngi làmb su ma demul làmb maa ngi saan làmb chaque dimanche maa ngi yóbbu làmb yóbbu naa mbëru làmb ba yóbbu mbër bu nekk 1m50 di peese 62 kilos kon yóbbu naa façon mbër bu nekk ci làmb léegi man mi doon yóbbu nag man maay dem bëri ji te li ma wax sama adversaire rek ñaanu ma ko fukki dërëm baar bi siflee billaahi wala tallaahi li ma gëm du ma bëri moom 1 minute te tëdd ma ci kaw biir bi waaw man du ma Jili Mbay xam nga Jili Mbay moom dundul làmb dem na fi Italie dem na fi lu nekk man ku ma gis géewu làmb nga ma gis wala sama place su liggéeyukaay boo déggee bëréewu ma takk ma ngeen mooy déw ma arène mais sax ma mbër yi di bëri maa ngi ñoom ñooy préparé ndoo làmb te làmb fawum dóor la kenn du ko café woo say mbokk woo say am di jàmm ak say xarit ak say noonu ñi ñëw pour seetaan la retaan la nga woo ñëpp ne kaay leen seetaan ni may xeexe loolu tapet du ko def ku wóolu sa bopp du ko def
kon yaakaar naa ne bu dee nit day fo kuy fo ba dugg ci làmb xanaa war a jeexal fo fee ne amul fo de dañ la fay xaalis nga dugg ci géew ñu centre géew bi ay police wër la kenn du dugg buñ la wëree ndomb dañ lay dóor boo wëree ndomb dañ lay dóor nag nee naa dëkk la woon faya fa jaar tas ko te man dëkk bu ma dem fayu laa yóbbu. d'accord li ma la mën a wax sax mooy keroog la est-ce que say entraînement aussi yaa ngi koy respecté. waaw combat bi 1 mois laa ci préparé man lamb ji bu ma doon entraînement kon ni mbëri def Sénégal moom dañ maa dàq bëri loolu force la ku ko bëgg ku ko bañ nee na 5 mbër ma fi dàq bëri Sénégal 5 mbër yi di bëri ci lamb ji yëpp ci lamb ji wax naa ko waxat Moustapha Gueye numéro 2 Tidiane Faye Papi Général wax naa ko keroog fii Baba Seck kon nag ñoo ma dàq bëri ci lamb ji ñeneen ñi des ñëpp mën nañu ma ëpp doole mën nañ ne ku ma ci am sa poids am sa doole buñ bëree ma tëdd sa kaw mais nag lamb du fay ay mën-mën ak ay lamb bu doon fay mën-mën kon tey yaakaar naa ni kenn xamul ci lamb ji kon tey Tidiane Faye tey milliardaire lay doon. Tidiane lan la ñu mën a xaar ci yow sa jour combat yan surprise nga nar a. en tout cas ku yëy gerte jaaf man doo gis sama jël man loolu moom man dama ko assuré fii man arbitre du ma jox avertissement man loolu laa gëm. arbitre du ma jox avertissement du sama adversaire avertissement ah xanaa mu daw génn lamb ji non mosuma jox avertissement te sama lamb ji mu nekk lamb ji gën a gaaw ci saison bi su soobee yàlla loolu laa gëm ndax sama adversaire xeeb na ma te ni ma xeebee neex na ci man bu ko ay mbokkam digalee li mu yaakaar bu ñëwee lamb ji dina gaaw ba mel ni dina gaaw ba mel ni teel a ñor waaw maa ko mag parce que man lamb ji nee naa la ñi ma fi mag moom bëri nañ man pare moon pour bëre ak moom dafa am kuñ ma joxoon ma jàpp ne ko laay bëreen ma ne kii jërul ma dem di entraînement ji ma dem ba lamb ji des tuuti kooku bi mu demee ba ci biir gëstu daal ne noo bëreetul ak man ñu joxaat ma benn béy bu tudd laay brisli ma ne d'accord naa dem ba CNG bañ gisante ba demee ab entraîneur na ko sa 10 personnes waa ji moo leen mën te kii bëri day fo man ne dematuma di seet kenn fii laay toog après ci la indee benn boy bu tudd Issa Pouye numéro 2 moom fekk fii ndeysaan xale bu yaru bi mu ñëwee fii wane na ne sport la toog na fii gëmul ay affaire yéen yi mbëri nii gëm toog na fii waxtaan ak ñun après ne ma dama ne dinaa la dóor nga daanu ba pare nga nekk sama entraîneur waaw non lamb man dama ñëwaat ci lamb pour wan nit ñi ne lamb mbëri ndaw yi laa gën a bëgg a dimbali bari na mbëri ndaw yi dama leen bëgg a dimbali ci ñetti mbir ñu xam ko sama équipe laay tàmbalee da ngay gis mbër bu ndaw bu bëri parce que lu ma 10 combat ñu fay ko combat bu nekk lu ma 30 000 50 000 300 000 500 000 ab càq sax mënu ko jëndee boppam lu mu am dem jox ko sëriñ combat bi mu taxee ba léegi dama ci sëriñ ne ko dama am combat maa ngi entraînement maa ngi jàpp sama njàmbur. voilà man sama liggéey mooy décorateur man décorateur la ay enseigne publicité yi laay defar infographe impression numérique ci yooyu laay liggéey. non man nee na lamb ji li ma ci fay dama koy liggéey benn fan damay dindi complexe ci ñenn ñi ba parce que dafa am ay nit ñu ñëw commencé bëgg saboter lamb ñu bees ñu fi nekk rek ñu bees ñi comédiens yi bees yi ñu fan yi rek waaye mais état bu bees bi fi nekk salaamaaleykum ñu ñëw dóor ci lamb ji ay xeer commencé naan bu ñu kenn pare na lamb ñu koy dunduñu ko ndax xaalis parce que dëkk boo xamante ni dafa métti lamb borom xaalis du ko def lamb boo xoolee li ëpp ci ñu koy def ay ñu bokk ci famille pauvre ñoo koy def te ay pauvre ñoo la fal pauvre nag li mu xam mooy ku ko dimbali boo ñëwee ne dëkk bi dafa métti da nga leen di dimbali lan mooy dimbali mooy que ay promoteur am promoteurs yi ku leen di appelé di leen jàppale mooy yaa ngi dimbali nit ñi moo am ay vingtaine de boo yoo xamante ni chaque semaine dinañ bëri 40 personnes dinañ bëri kenn ku nekk si bëree su amee 40 mille mën na ci dund 3 jours mën na jël yaayam saa ko ceeb mën na dindi stress am ki war na dem agressé su gisee ne am na combat waa koñ baa ngi koy jàppale di ko ñaanal dina dem concentré wu ko nar dem defi lu bon yooyu yëpp nekk ci affaire sport mu am ay promoteurs yu jël seen xaalis di nga ñëw war leen a jàppale salaamaaleykum nga falu amoon lenn lay wax nga leen ay ñun bu ñu kenn xaalis si di nangam te nga ne yaa war dimbali nit ñi man loolu bokk na ci li ma gën a métti ci li nga xamante ni mu noonu lañu communiquer
bi ci topp man ma gëm ne ñun waruñu toog ne ñun dañoo yor ay mbër ñun ñu teel a jeewu bàyyi làmb yu kere suñu ay yëfu bopp ba mënal suñu bopp am ay boo yoo xamante ni ñun tënk ay at ñu nekk suñu di bëre ñu jékki-jékki gis nañu suñu équipe mi ngi commencé fayit làmb jaa ngi commencé dee yoon la ñu takkuwaat ñun waa Kër Massar yaa ngi may dégg boole mbëru Kër Massar yëpp ñu doon benn ñu duggaat si làmb ji loolu nag laa si jublu te man xam naa ne su ma takkee sër bari na booy découragé nañ takk sër ndaxte nee naa la man Kër Massar lu nekk def naa ko ci làmb xam nga làmb sport la sport nag temps la doole koy def ndax maa ngi nii ñëpp ne ma mag laa ci làmb c'est vrai loo xam ne boo amee 40 ans mag nga ci kon boo ci nekk da ngay profité waaye wërsëg nag fu nekk lay jógee te làmb du fay ci biir ci biti lay fay nit bëri na 40 ans amul dara benn combat may ko léppam mais man làmb boo bëggee mooy man ñëw ma jor sama jabar ak samay doom ak samay famille ñëw ci làmb pour am gàcce non dama dugg si làmb parce que ci laa nekkoon mosuma ci jóge moom laa gëm sama passion la nit ñi bëggee fubal ñi bëgg li fubal malheureusement am na ay risques parce que sport yëpp dafa am risque sport de combat am na risque yëpp mais dañuy ñaan yàlla suñu borom comme ni oto amee risque ngay dugg ci oto di ñaan yàlla wàcc ak jàmm ñun dañuy ñaan yàlla tamit dugg si làmb ji wàcc ak jàmm ndax yàlla suñu borom moom inna laa yaf'alu maa yashaa yàlla mooy def lu ko neex yàlla moo ne man peut-être ma toll fi naa bëri mësuma bëgg a bëre ci année yi passé maa jékki-jékki ci diir bu gàtt temps bu gàtt ma jékki-jékki am envie bëre man damay bëre parce que man xam naa ne ni nekk sama xel mi ngi sama yaram te nag sport moom kenn du ko teggi nit boobu ma koy teggi boppam soo demee MMA nga dem ñi def kickboxing nga dem ñi def ay full contact yëpp da ngay gis ne ñoom da ngay am ay 60 ans sax di ko def rawatina nga nekk ñoo xam ne yow ñi nga xamante ne ñoo la jàngal bëri ba léegi ñu ngi bëri ba léegi ñu ngi bëri Tafa Gueye numéro 2 Djili Mbaye Gris Bordeaux ñoo ma jàngal bëri sama te seen rakk laa woon fuuf maguñu ma ndànk ku ma ci gis dana ma booy la may wële dana ma booy yow ku ma ci gis dana ma booy am na ñu ma doon supporter mbapat ñi ñu ngi Kerala ñi ngi dema booy ñun ni nga doon daane ñun pourquoi ñun gisatuñu ko waaye nee naa la virus la lamb ay virus la dama jékkoon-jékk bañ lamb duggatuma lamb dematuma lamb seeraantuma lamb bokkatuma sax ci groupe kere di entraîne ay mbër nag léeg-léeg sa mbër am combat sax dina dem ba bëri du ma dem ci lamb ji ak ni lamb meloon ci man ma jékki-jékki nag loo jàppoon ba ma mel noonu moo dindeeku ma yoroon biir bu ngande foo commencé jël poids affaire bi soof ma xamatu man may def feebar yu bëri yaa ngi may dégg ma jékki-jékki ma ne man pour ma faju sama médecin ne ma Fall man yaa ngi jël cholestérol de Tunkara maa ngi koy remercier xam naa su ma gisee dina retaan waaw bi ma ñëwee mu ne ma Fall mu ne ma yow yaa ngi jël poids sa feebar yu bëri yi naa nga mën a ko ne man mu ne ma sport rek la si mën a génn man nag man li ma mën mënu ma fubal mënu ma dara lamb laa xam si lamb laa jaar damay jël combat li moo tax ma jël combat bi di ñaan sama adversaire rek mu ñëw ci jàmm bëre nu ko neex nag lu mu yaakaar lu mu xam na ko def ma daan ko ndànk mu dem ñibbi waaw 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 parce que Alioune Seye 2 ak Quench ay morom lañu xam nga li gën a métti Sénégal waaw mais ay morom lañu xam nga nit ki boo ko magewul 10 ans magu ko xam nga li ma gën a métti Sénégal mooy Sénégal bu ñu la yàggee gis rek na yàgg nga fi jóge fi sénégalais bu la yàggee gis ci plateau télé pendant 2 ans 3 ans même plateau dañ naan la da ngaa yàgg fi jóge fi ñun noonu lañu changé président noonu lañu changé lépp ñun maanaam ñun daal buñ lay ñee rek di la éliminer Modou Lo mi léegi ngeen dégg ñu ne paa la moom Modou Lo mënu nekk paa mënu nekk paa parce que matagul la amagul sa 20 ans ci carrière Bombardier am na 31 ans ci carrière Bombardier 95 la commencé bëri yéeg xam nga carrière dañu leen jox ci ay fóol am na benn joueur boo xamante ne nii ba léegi mi ngi fóol muy Cristiano Ronaldo muy Messi ñu ngi ci seen i 40 ans Ronaldinho carrière am ndeysaan fa muy neexee fa la jeex pourtant nag benn la football sax moo gën a yomb combat ci ay minutes la foofu da ngay 90 minutes boo xoolee si at bi di nga football plus de 700 heures nga di ko football bokkut ak lamb di nga bëri sa carrière yëpp bu ñu ko totalee mu nekk benn une heure de temps lamb entraînement rek moo métti mais pratique bi bari na mbër yu bëri ba mi temps te 15 minutes la 10 minutes.
waaye mais non xam nga nee naa la képp ku dem képp kuy fo mën ngaa fooye palaa leen mën ngaa fooye lu ne mais làmb ku koy fooye am nga loo yaakaar xamul lu muy andi man l'essentiel man nee naa ko benn minute mais xaw ma ko parce que waaw mais bu jour ba nag bu jour ba man de xam naa ci lenn moom man de xam naa ci lenn moom xale moom saa yu xeexee mag duma ko moom loolu mooy dëgg xale du duma mag xale moom bu duma mag rek sa màggat la duma te man mag laa may duma màggat waaw ma xam nga mën naa koo mag moom mën naa koo mag moom mais dama ne la xale bu duma mag dafa fekk mag ma daa màggat wala dafa fekk xale bi dafa màgg mais man ki may bëre dama jàpp ne ab tuune la xamul dara mënut a xeex mënut a bëre mënul dara man loolu laa gëm barke Sëñ Fallu Mbàkke loolu laa gëm pour man mënut a xeex mënut a bëre bu arbitre sifflé xam lu ko fa loolu na ñëw ma jàpp ko duma ko daan ko man loolu laa ko wax te loolu wax jooju du ma ci reculer du ma bëre moom une minute ñu ma yeb barke Sëñ Fallu Mbàkke loolu laa gëm pour man su ma bëre moom une minute nit ñëpp yeb ma non wóolu ma sama bopp xam nga li ma wax nii wax naa ko fii nee naa ko yow su ma bëre yow une minute samay supporter mën nañu wàcc dem ñibbi parce que lu ma la daane bëggatuma ko bu ma bëri sama adversaire une minute jàppante moom une minute te daane ma ko barke si dinaa ma xam pour man nu ma ko daane baaxul man Sénégal ba mu daj nee naa la nu ma la jàppee xam naa ni ma lay daane ku ma jàpp dama xam ni ma lay daane bëri bu ma neexee mu gaaw bu ma neexee mu yéex xam nga su bañee bëri ma yëg sama tànk jox ko am jëlal waaw dama ne la sama adversaire barke Sëñ Fallu su nar da mu yëg sama tànk teg ko dënam na ko jëlal dina ma daan mbaa ma daan ko sama lamb dul yàgg léegi nag moom bu ko bëggee yàggal moom bu boobaa mu yàgg mais su taxawee moom comme ni mu ko waxee ni mu daan bëree man gis naa ni mu daan bëree day toj nen doxul si la man su ma defee noonu damay kontaan damay ree ba am si billaay ba am si damay retaan man daa xam naa ne yaa ngi tooj yaa ngi koy tiital daal mais nag non tiital moom ndax wax fa dëgg yàlla dama ne xabalum bukki warul saf laxambaanew gaynde te yéen jàpp nga ne man maay bukki bi moom mooy gaynde gi su ko sama xabal tiitalee rek kon moom fii dem des na mais li ma gëm mooy ñag bu gudd laa man te petit ru tool bi munul wax a wax ba duma ko daan par force dama koy daan loolu laa gëm te ba keroog làmb ji di jeex loolu laay gëm na nee naa làmb kenn du ci dugg ay fo làmb affaire dóorante la amul gant amul dara kéntoo la booy jaay bëgg xaalis wala nga jaay lu yomb ba dugg ci làmb am nga loo yaakaar daan bi yaakaar ma ko ci sëriñ yaakaar ma ci doole yaakaar ma ci dara man laa ko yaakaar sama xam-xam ak sama fit ak sama technique sama adversaire ñoo bërindoo jiitu ma ko ci néeg bi gars yi bëri ñu ngi naan ku yàgg a bëri la ndax Malal Ndiaye la doon àndal ñi mu doon àndal ñëpp xam naa leen waaw kon yàgg naa bëri sama koñ la dëkk mais ñu ne Kër Massar la dëkk mbër yi ngeen bàyyi koñ yi te ngeen dëkk Kër Massar fekk ngeen ngi dëkk ci ay koñ rek ngeen di am supporter koñ nag moom mënul feesal stade mënul jaay bi bëri mënul def mbër coow foog ngeen nekk benn su ngeen nekkee benn li ma waxoon waa Pikine rek bu ngeen booloo neex naqare daan mais su ngeen tasaaroo neex daan kon Kër Massar damay ñaan ngeen booloo waxuma nag sama combat mais yeneen combat yi ku mel ni Boy Seyde dafa am combat ku mel ni Vieux Dacia am na combat ak les autres ak ay Ama bu Malika ñëpp ñu booloo mais kenn ku nekk bu ñor di champion beru ci ru xam ak ñetti copain buy dem waa ko dem rek dem du ngeen mas a yóbbu li nit ñi di yóbbu bëri leen Kër Massar te bañ a bëri ay équipe ak ay koñ loolu laay wax waa Kër Massar di woo sama supporter ndax man am ay supporter ay xarit la am ak ñu ma xam ñu ma bëgg ak ñoo xamante ne ni peut-être ñoom dañoo bëgg dañ ci kumba ak ñu bëgg ñu sifaay ma am ñoo xam ne ñu xool si parce que lamb di leen di jaaxal na ñu xool waa ji dafa yabaate loolu yëpp am na si te lamb nag loolu la ñett dina lay supporter ki bëgg nga daan ak ki bëgg nga waa kay mbokk yi xarit yi lii lañ leen andil loon si suñu lamb ci ñëwoon nag ci écrit jëf soog a nekk teewaloon fi Rock Mbalax ni ma leen ko waxee woon sànq maa ngi nuyu ñëpp képp koo xamante ne yaa ngi ci écrit jëf soog a nekk rek maa ngi la nuyu ku ci mel na Paul mu daaw di sàllangaar yi yow maa ngi ñëw ci yow ndax diggu war naa am ak yow émission bu baax a baax maa ngi ñëw ci yow bàyyi ma xel ndax di may ñëw ci yow dana la betti incha allah fàttewu ma melax ak kan melax ak kan jinne bu ndaw ak waa ak kan ñu nekk ci Selo Bigi de Omar Kalfa Orton donc suñu limee dañuy juuma ak mafia kii bi nu mu tudd mafia Daaru Michel bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di wax Père Babacar kontaan naa ci yow bu baax a baax macha allah di la ñaanal yàlla defal la gudd fan ak wér gi yarama
di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi suivre IM TV International Média TV fàttew ma tamit waa Bignona Casamance ñu ngi may suivre bu baax a baax si benn sama papa macha allah samay bàjjan samay maam ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu ngi demaat ci beneen numéro incha allah top. daanu ak ki ñëw dañ si kumpa ñooñu ñëpp nag maa leen di woo di ñaan yàlla suñu borom mu suturaal ma le 25 mu may ma ndam bu kawe sama njort. IM TV di leen fàttaliwaat rek yéen a ngi si seen chaîne YouTube IM TV International Média TV ah ni ma leen ko waxee woon saa su nekk rek nii lay demee mbër boo xamante ne mbër la rek dañ lay fekk ji lii mooy suñu émission suñu làmb gannaaw ba ñu waxee ak Rock Mbaxlar ba bare dañuy teewal kenn ki nga xamante ne moom lañ fi fekk mu nekk bokk nag ci ay fansam ñu laaj ko ay ñaari kàddu rek sëñ bi noonu rek. sant di la bëgg di la ziar. maa ngi jàmm waaw. sànq toog nañu Rock Mbaxlar am lu mu wax ci ndax li mu wax yëpp dégg nga ko. waaw nan nga gisee combat wala bii non combat bi moom ni ma gisee moom sama xel dasee dal quoi ndax xam naa ko ñun ñëpp moo ñu jàngal bëri man mii waxee dafa doon bëri waaw Saaka Joor laa tuddoon moom Saaka Joor numéro 2 Pikine laa nekkoon. Pikine laa nekkoon quoi moo ma jàngal bëri moom mii non xamal rek yaa ma gën a xam moom mbëri ndaw dañuy gaaw a découragé waa bàyyi mais moom lamba moom sama xel dasee dal quoi ndax gëm naa ne boobu bi bëri bu yaakaar ni moo ko mun ndax na boppam. lan nga yaakaar tamit comme yow xam nga ko bu baax lan nga yaakaar surprise bi nga xamante ne moom la ko indi keroog le 25 incha allah rabbi. le 25 xam la laa xalaat moom lay indi si làmb ji dañoo bàyyi boobu comme parce que xale boobu mooy xale da ngay bàyyi ak làmb ji boobu bu ñëwee bu yaakaar ni moo ko mun mag la kon su ma comprendre nga xale bi mooy wut ci moom mooy wut si moom wut si xale bi mooy wut si te xale bu yaakaar ni kii mag la mënul bëre bu duggee si moom dina ko daan jël bu ko bett li maa la waxal mën na ko yóbbu top 5 nag waaw làmb ji passé ki mu toogaloon ne mën na ko yóbbu top 5 yàlla baax ñu koy ñaan daal yàlla ko yàlla may ndam ñaanal waa Kër Massar yëpp génn jàppale ko si làmb ji yàlla may ko ndam quoi parce que non waaw dama gis lu gën a liggéey muy sama liggéey quoi parce que temps bi moo ma ko may tut sama liggéey ma nekk mécanicien temps bi moo ma ko may tut quoi moo tax parce que boo bëggee bàyyi wàcc seen kër dem entraînement te da nga am client am dañu lay xaar quoi ma ne xaar bàyyi làmb yi fii sama liggéey quoi waaw mais ba teew ba léegi damay dund làmb nag moom waaw sama xarit bu am combat damay dem su ma dem naa la jàppale xam mbër boobu bàyyi bëri day dund làmb waaw li ma koy digal mooy moom kenn du ko digal kenn du ko ñaax kenn du ko conseil waaw xam nga mooy course xel moom xel li ne suñu xel yëpp mu ngi si xelam parce que ñun lépp moo ñu ko jàngal ay kele dañuy jàpp téye mbër mu ne nii nga koy daanee kele yi ñu koy jàng yëpp moo ñu ko wan kon moom kenn du wax dara mu daa bu demee moom xam ne li war a daanee xale bi mu ne prix bi naka jàpp daan ko jël bu gaaw te dama rek lu yëpp top 5 nag lu leer laa la wax waaw yàlla nañu yàlla def jàmm salaam seen site bi yàlla yóbbu ko dem ba nekk ay télé yéen waaw incha allah deneen abonné kay ndax lamb ji ñëpp ay abonné waa garage bi yëpp waaw yàlla dafa leen taw feex taysiir incha allah jeex na loolu ñëpp a koy def incha allah yàlla may ndam si lamb ji koo xamante ne yaa ngi ci écrit jëf soog a nekk rek maa ngi la nuyu ku ci mel na Paul mu daaw di sàllangaar yi yow maa ngi ñëw ci yow ndax diggu war naa am ak yow émission bu baax a baax maa ngi ñëw ci yow bàyyi ma xel ndax di may ñëw ci yow dana la betti incha allah fàttew ma melax ak kan melax ak kan jinne bu ndaw ak waa ak kan ñu nekk ci Selo Bigi 2 Omar Kalfa Orton donc suñu limee dañuy juuma ak mafia kii bi nu mu tudd mafia Daaru Michel bi yëpp ñu ngi leen di nuyu di wax Père Babacar kontaan naa ci yow bu baax a baax macha allah di la ñaanal yàlla defal la gudd fan ak wér gi yarama di nuyu képp koo xamante ne yaa ngi suivre IM TV International Média TV fàttew ma tamit waa Bignona Casamance ñu ngi may suivre bu baax a baax si benn sama papa macha allah samay bàjjan samay maam ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax ñu ngi demaat ci beneen numéro incha allah top